Sam TV mooy sama télé. abonné leen fii ci Salam TV. Sam TV mooy sama télé. mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV. soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu leen di nuyu tey mercredi fukki fan ak ñaar ci weeru mars atum 2026 ñu leen di ñaanal jàmm ñu wax yéen rek ci xibaar yi li ci gën a fës nag bokk na ci ginnaaw nag bi leen tekkee loxo fale ca benn appartement fale ca Ouest Foire bande Ouzin Keita dinañ ñëw rek fi enquête bi toll ak la ca ruusandi dina leen ko faram fàcceel maire bu Njagañaaw docteur Tening Sène daanu na noonu la ko xibaar yi xamle dinañ ci ñëw mbokk yi gën ko faram fàcce waa ji ñu teg loxo ñi ko def nag ñooy commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies moo teg loxo waa ji nga xamante ne mu doon jublang di naxaate yor motom di sonal askan wi teg nañ ko loxo dinañ ñëw gën ko yaatal Azoura Fall moom nag dañ ko teg loxo mu doon dawal te yorul permis waaye yemul foofu sax nag dafa am ke mu persécuté ba kooku mu nga wuti hôpital mbokk yi loolu lañ leen indil rek nes kiis ñu ñëw rek faram fàcce leen ko. Sam TV mooy sama télé. mbokk yi comme ni leen ko waxee ci bopp xibaar yi ginnaaw nag biñ leen jàppee di leen toppee nag li nga xamante mooy association de malfaiteurs acte contre nature chantage à caractère sexuel muy rek groupe personne ñi ñu teg loxo jàppe leen ko fële ca benn appartement ca Ouest Foire ci biir ñooñu nag dafa am benn xale élève la am fukki at ak ñeenti moom la am moom nag mu ngi woon ci biir groupe boobu waaye xale boobu nag dañ ko doon awante seen biir di ko fowe di def yu bon yu saay-saay yooyule waaye ñooñu ñëpp nag ñu njortees ñoom ne daal dañ doon def li nga xamante moom mooy góor jigéen waaye tam di joxante jàngaro boobu di VIH sida yoon mu ngi leen di topp diggante Dakar ak Thiès ak Kaolack waaye dañoo njortees ni rek daal groupe boobu dañoo lëkkaloo ak antenne bu féete fële ca diwaanu Gambie ndax fa la ñu localiser nag administrateur groupe WhatsApp bi ñuy woowee neex ak no limite waaye waa ji di wuyoo ci turu El Hadji Malick Paye alias As moom nag xamle na ne rek daal moom dafa nekkoon en couple avec ki nga xamante mooy Alioune Badara Thiam waaye yemul foofu dafa ne moom da ko doon trompé ak kii di Ouzin Keita beneen waay bi wuyoo ci Pape Samba Faye moom nag nee na moom itam Ouzin Keita da ko doon doxaan keneen kii di wuyoo ci turu Touré Ndiaye moom nag wax na enquête kat yi kan moo nekkoon borom këram ci groupe boobu wax daal ne borom këram boobu mu ngi wuyoo ci Chérif Abdoulaye Diagne waaye mbokk yi ñoom yemuñu foofu ñu doon jokkalante ay vidéo yu bon ci seeni partenaire maanaam bañ doon def yu bon yooyu noonu daal dañ doon di vidéo waaye di ko jokkalante suñu biir buñ sukkandikoo ci Libération. ca Njagañaaw docteur Tening Sène daanu na mook ki nga xamante ne rek moom mooy Rosalie Anna Coumba Faye l'enquête judiciaire portant sur des soupçons de corruption liés à l'octroi d'un permis d'exploitation de carrière dans la commune de Njagañaaw connaître de nouveaux développements noonu la ko xëtti yéenekaay bi xamle li jëm nag ci enquête ba nga xamante rek njortees nañ ci wàllu guerre te ñu tudd ci maire Njagañaaw di docteur Tening Sène moom nag mbir yu yees moo amane ci loolile moom ci boppam nag moom ak Rosalie Anna Coumba Faye nekkoon rek directrice des mines et de la géologie dañ leen inculpé daal di leen mandat placé rek sous contrôle judiciaire moom docteur Tening Sène waa ji nga xamante ne nag teg nañ ko loxo fale ca Parcelles Assainies ñi def loolu nag mooy le commissariat d'arrondissement des Parcelles Assainies unité 15 ñoom ñoo def interpellation yooyu benn waay boo xamante ne nag motom la yor ñu ngi koy toppee nag association de malfaiteurs ak càcc yor ab moto
moom nag da doon ñëw rek ci arrêt yi fekk la nga taxaw mu ne da lay yóbbaale nga daal di ñëw comme ñoo xamante ne rek bu ñu wàccee sonn bëgg gaaw a dem seeni kër bu dee saak nga yor mu ubbi foofu ñu teg def bagage yi ci moto bi ne la dugalal fii sa saak nga daal di dugal boo dugalee nag bu dawalee ba jot ay takk der ak li ni mel mu daal di la wax daal ne moom day mooy takk der yi wax la wàccal ba nga wàcc mu naan xaar mooy ko takk der yi ndax yoroo casque ak yooyu noonu boo wàccee rek daal moom mu daal di foncer rek dawal yóbbu sa saak mu def ko ay yoon nag ay plainte yi xawoon a bëri gars yi nekkoon ci kawam di ko jéem a lijjante ay mbiram ba noonu lañ ko tegee loxo moom waa joojule waa ji nag nangu na moom liñ koy toppee voilà nangu lañ koy toppee ginnaaw nag bu ñu defee ay fuy ci moto bi sax biñ koy jàpp fekk na mu yoroon li nga xamante ne mooy sac à main bu amul dara waaye nag ci biir moto bi gis nañ fa ay accessoires si soxna yi di jëfandikoo di ay chaîne ay bracelet ak ay boucle d'oreille waaye biñ ko laajee nag téléphone yi nag moom ne ne moom jaay na téléphone yi kon mbokk yi ngeen def ci attention bàyyi ci xel ci lu mel noonu nit ki mën na la yóbbaal nag waaye sa saak moom boo ko mënee yor rek yore ko ndax ci enquête bi rek ñu ngi lay xamle ne waa ji jot na ko def lu mat juróom-ñeenti nit waaye laata loolu teg nañ ko loxo ñaari yoon ci lu mel noonu kon waa ji nag tam na mbir mi bi yoon dafa war a def liggéeyam sanctionné ko sévèrement. Azoura Fall turam ñëwaat na ci internet bi ak coow lu bëri bi nga xamante ne faral lañ koy dégg ci moom Azoura Fall nag bi yoon da doon dawal oto yorul permis daal di nag percuté sécurité bu mosquée de la Médina ba daal di blessé kenn nit koo xamante ne kooku nationalité étrangère la donc waa ji ñuy wuyoo rek di militant Pastef bi di wuyoo ci Assane Gueye moom nag dafa joxe version jox ko enquêteurs yi xamal leen ne daal moom da doon wàcc jóge ci liggéeyam yor otoom daal di ñëw rek ca wetu këram mu taxaw fekk nag nit ñaa ngi julli ci wetu jàkka ji nekk nag mu daw ndànk buggul leen woon laal benn yoon donc waaye nag nee na bu mu demee ba jege kenn nit daal kooku daal jékki-jékki rek daal di daanu waaw daal di daanu daal similé daanu ne daal laal nañ ko ci noonu daal la ful bi jóg rek daal di attaqué ko bugg ko layase yàqate otoom toj baara birisam loolu la wax moom Azoura Fall loolu la wax nag enquêteurs yi waaye nag buñ sukkandikoo ci enquête yi victime bi nag moom mu ngi souffrir blessure boo xamante ne nag mooy ay xoosu ak ay traumatisme ci cheville bi buñ sukkandikoo ci Seneweb sapeur pompier yi ñëwoon nañ jël ko ba yóbbu ko ci hôpital Abass Ndao kanta nag ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fall ñu ngi koy toppe rek dawal te yoroo permis waaye itam laal kenn ci tali bi gaañ ko waaye ki nga xamante nag moom oto bi tam moom itam teg nañ ko loxo kooku tam ñu ngi koy toppe rek jox nit sa oto te amul permis fàttali nag Azoura Fall dafa waxoon enquêteurs yi ci njëlbeen ni moom permis dafa réer mais bi mbir mi demee ba xóot nag ci la doog wax ne amul permis waaye moom mu ngi yoroon li nga xam ne mooy permis nga xamante ne mooy permis militaire boo xamante ne nag boobu nee na dafa nekk rek di ko war a changer comme ni ko yoon maye changer ko def ko permis civil ndax moom nekkatul militaire. Saisie de 23 kilogrammes de sabre indien ñi def loolu nag mooy la brigade régionale de statifiant bu Kaolack ñoom ñoo ko def ginnaaw buñ jotee ay xibaar ci ne rek am na ay nit ñoo xamante ne wala boog nit koo xamante ne daal njortees na ne yor na lépp li nga xamante ne daal moom la ñuy xeex jëm ci wàllu criminalité ci suñuy frontières yi. biñ ko gisee nag daal di koy intercepté waa ji nag ci daal di daw bi mu dawee nag bàyyi moto bi moto Jakarta ñu fekk fa nag ay colis maanaam bagage mu yoroon mu tolloo ko 23 bloc bu mu def ñaari saako benn bi 8 moo ci nekkoon benn bi 15 bloc lépp nag bañ ko xayma mu ngi tolloo ko 23 kilogrammes de sabre indien. waa ji nag dafa daw bàyyi motoom ay takk der yi ñu ngi wéyal enquête bi ngir rek mën a xam kan moo yoroon waa ji wala boog kan la ko doon yóbbul
am benn waaye nag boo xamante ne dafa caricaturé président de la république mu nekk lu xeebu loo xamante ne ñu ngi koy dénoncé ndax nag président de la république institution la waa jooju nag section de recherche bu Colobane wóolu na ko mu ngi wuyoo rek ci turu Daouda Wali nekk fële ca Feeling Dakar ñu ngi toppandi ba xam fan lay mujj ak yoon. ñu delluwaat fële ca Sicap Mbao mbokk yi xam ngeen ne lu doy waar moo fa amoon wax nañ leen ko démb mooy fukki nit ak ñaar ñi nga xamante ne ñu ngi enlevé woon benn xale bu am 14 ans di ko violé autour de rôle foofu nag li ca bees mooy enquête yi nee nañu avant sax mu doon dem boobu noonu njëkk na fa dem la veille la fa njëkk a dem fekk fa ki moom appartement bi ba ñu def ak moom nag sa dul noonu kon bi bët seetee nag la delluwaat wala bokk la delluwaat léegi nag ki nga xamante moom yor appartement bi moo invité ay xaritam ci groupe xarit yooyu nag am na ci ñaar ñoo xamante ñoo bokk ndey ak baay ay mag ak rakk ba ci xibaar sax nee nañ sax màgg bi day pare jox rakk bi mu nekk lu doy waar mbokk yi loolu rek tax ñu samp ay laaj mbokk yi Sénégal lan moo ñu dal ak lan moo xew mbokk yi ñaawteef yi ngay dégg waaye itam njombe yi nga xamante ne mosoo ko xalaat mbokk yi xool leen wàllu góor jigéen ñaari weer yi li ngeen ci dégg ci ay révélation ndax mos ngeen xalaat ne di ngeen ko dégg ci Sénégal maanaam jamono jii nii kenn ku tiitul peut-être dafa da nga xamul li xew ak fi réew mi toll képp kuy wayjur tiit nga wala boo tiitul tam yaa ngay nelaw ndax nag li gën a garaaw ci mbir mi mooy ña koy def ñëpp ay tuut tànk lañ ñañuy tudd ci musiba bi ngay dégg ci ren Sénégal li ci ëpp ci ñoom ay tuut tànk lañ diggante 14 ans ba 19 ans rek ngay dégg 14 ans 18 ans 16 ans 17 ans ngay dégg néew na nga dégg ci 35 ans wala 40 ans loolu mbokk yi ku mu tiitalul rek mbokk yi doo wéyjur nañ gën a bàyyiwaat xel ci njaboot gi. Démantèlement d'un réseau de vol avec affection et recel au centre commercial de Kaolack ñu teg fa ñetti nit loxo foofu ci centre commercial bu Kaolack commissaire central bu Kaolack moom moo def li ni mel waa ji nag ñu ngi koy toppee rek sàcc ak infraction ak complicité boo xamante ne rek moom ci boppam waa ji ginnaaw nag bi ko ay vigile gisee rek mu génne ca marché ba yor machine à coudre ak ay tissu ci lañ ko dénoncé wax ko rek takk der yi nag topp ko ba teg ko loxo ginnaaw bi ñu ko tegee loxo nag def ay enquête ca moom gis nañ ne rek ne waa ji ci boppam yàgg na ko def ginnaaw nag bu ñu defee ay enquête lañ gis ne rek am na ku dekk Touba ak ku dekk Mbacké lay jëflanteel ñu dem nag fexe ba teg ñooñu loxo ndax kenn ki la njëkk a dokk loxo muy ki dekk Touba mu corroboré daal di fexe rek ba ñu teg loxo ka nekk Mbacké ka nekk Touba nag xamle na moom jënd na ci waa ji machine à 65 000 waaw mais que nag Mbacké moom kooku dafa ñëwee li nga xamante ne moom lañ koy accusé waaye nag teewul ne fekk nañ machine ci moom voilà fekk nañ machine ci moom donc ñoom ñaar ñëpp nag présenté leen procureur enquête baa ngay wéyandi donc mu nekk rek loo xamante ne ay njëmb teef la ay ñaaw teef la te njublang yu nekk ci ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax gën a fagaru gën a farlu gën a mettre en sécurité seen bérébu liggéeykat